mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen teel jàmm sur le sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbale lii nga xam ne mooy championnat d'Afrique d'athlétisme ku ñaan Sali Sarr moom mooy gàddu lii nga xam ne kat mooy médaille d'or bi ci liñ naan triple saut bu ñëwee triple saut nag mooy kat da ngay tëb ñetti yoon après ñu natt nag kon moom kat mooy gagné kat jonte boobee comme ni nga ko fësalee ginnaaw gi kii nga xam mooy Cheikh Tidiane Diouf ci 400 mètres bi de même que Jean-François Mendy ci 110 mètres yi kon moom min mooy Sali aussi am na médaille d'or président bien mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon moom ndokk na leen bu baax ba waaye sans oublier beneen sénégalais bu yoo ci Amath Faye ci góor ñi ci triple saut moom kat mi ngi ci podium bi ndax moom mooy am médaille de bronze bi contre yi à dire ñu àddu ci li nga mooy foot local bi ku ñu naan Nabilay Souma moom mi nga xam ne jàpp leen wane na boppam ci jamono de Fatick ak i jàllooreem ci noonu Tëngéej nag recruter nañ ko comme ni ñu ko fësalee ci këru xibaar yi moom nag benn milieu offensif bu xarañ la ci li muy amal et que benn Guinéen la kon vraiment rien à dire kon président Babacar Ndiaye tàmbali na mercatom ak kooke di Sidath Sarr ma fàttali leen Teungueth FC mooy doxal ci li ngeen mooy Ligue des champions africaine bu fekkee coupe CAF kat Jaraaf lañ tàmm ndax xam ngeen ñaari club amateur ñoo dem bu coupe du Sénégal et que moyen nag du fa demee noonu ko defee ñu amal seen ay voyage au minimum kat comme ni ko Babacar Ndiaye waxee président bu TFC di nga débourser ci première phase bi lu mat 60 millions de francs CFA. ci jawante yu Euro yi ñu ngi fësal Belgique dafa mujj témboo ak Ukraine 0 bi partout ci noonu Ukraine nag moom éliminé nañ leen kon ñoom ñooy première équipe bi am ci jonte yooyu ñoo am 4 points ci phase de groupe ñu éliminé leen ndax poule boobu ñëpp tolloo poñ comme ni nga ko fasalee ndax Roumanie ak Slovaquie dañuy mujj tembo si benn ñaari équipe yooyu kat am nañ seen ticket bu leen may ñu dem ci li ngeen mooy huitième de finale pour rappel Roumanie ñoom kat guleen ñu dem ci li ngeen mooy huitième de finale bi comme ni nga fasalee ci kayitu xibaar ñu desandi ci jonte bu Belgique boobee jàpp leen ginnaaw gi jonte boobu ñu tembo face aux Ukrainiens ñu doon amal nag saafonte di wax seen biir caméra yi ñëw di leen dar si ñoo leen kaddu ci dal arrêté leen ci noonu aussi ñu dem di saafonte yenn seen ay supporters moom min mooy De Bruyne wala boog De Bruyne mu jiite kat ki ay coéquipier am voilà ñu yuuxoo leen ci noonu mu mer ne kat ay coéquipier am nañ uti anniversaire mën naa ne kon tàngoon na jër li jot a xew nag voilà nag kenn mënu ko expliquer waaye supporters Belgique nag kontaan nañu dara ci nañu doxalee comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar waaye Kevin De Bruyne moom lañ tabb am di match ca yeneen jonte jours yi mu créé la surprise mu daan Portugal ñaari bal ci dara kooke di Kvaratskhelia moo njëkk lakk caaki bi bu teel sax première minute Mika Tadje dugal si planté à la 57e minute contre yi à dire pour le joueur messin boobe actuellement mooy meilleur buteur ci Europe yi tubaab bi benn passe décisive comme niñ ko fësalee bu fekkee nag kooke di Kvaratskhelia nag mën naa ne kat reebam benn moom la doon bébét ba mu nekkee ndaw ndax mas na dajeek Cristiano Ronaldo ba mu doon amal ay formation ca dëkkam atum 2013 mu dajeek ak idolam boobe ginnaaw gi jiwante boobe nag ñu weccu ay moyens école ko loolee la fësal nag si ay réseau ek sax moom ginnaaw gi jiwante machine bu reem boobe jàpp leen moom lañ tabb jour bi gën a xarañ ci match bi waaye kooke di Cristiano Ronaldo naam weccoo nañ may de waaye moom kontaanul woon dara ginnaaw gi kat bañ ko toog loowee comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi ndax ñi ngi fësal pour la première fois de sa carrière voilà nañu jeexal phase de poule moom mi nga xam mooy CR7 amalul benn but. Turquie mooy mujjee daan république ci ak ñaari bal ci benn waaye ginnaaw gi match boobee tàngoor na jër kon nag heureusement pour les coéquipiers des Salonique groupe moom mi lakk na caaxi sax jàpp leen ñoom am nañ seen ticket bu leen may ñu dem ci li nga xam ne mooy huitième de finale yi. kon léegi affiche yëpp xam nañ ko comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi jàpp leen bu baax Suisse Italie ñooy laale de le 29 juin à partir de 16h ci 29 juin boobee Allemagne Danemark 19h ak ca bés ba ca topp mooy que 30 juin Angleterre Slovaquie Espagne Géorgie 1er juillet France Belgique Portugal Slovénie ak ñu jeexalee que 2 juillet Roumanie Pays-Bas Autriche ak pays bi nga xam ne mooy Turquie. ñu wéy la xibaar yi ñu desene ci Europe bi nag Hongrie bi nga amoon nañ yaakaar ginnaaw seen ndam bi am dañuy mën nañ ko face aux Écossais waaye malheureusement duñ bokk ci 4 meilleurs troisième ko ñoom éliminé nañ leen waaye kii nga xam ne nag ñu bëri doon nañ ragal di am njàqare ci situation sanitaire am muy Barnabas Varga moom kat génn na hôpital foofee ci Stuttgart ñu toppatoo ko bu baax a baax jàpp leen bu baax seen fédération ñoo fësal xibaar boobee ek jàpp leen bu baax ku ñaan Phil Foden moom nag quitté na waaye nag quitté négandiku nag lañ fësal ak
sélection anglaise bi ci Euro 2024 bi liñ fësal mooy que moom kat voilà dafa am benn affaire famille bi nga xam ne actuellement da koy régler vraiment c'est urgent moo tax utali na seen dëkk bu ko defee kat fa jógee mën a delluwaat ci li nga xam ne mooy tañeer bi. Copa América Argentine ak waa Messi qualifié nañ quart de finale ginnaaw bañ daane Chili waaye nag Copa dongu de la am ngay daw ñu jàpp sa tànk comme ni nga ko fësalee ci kayitu ko la bokk ci image bi ngeen di gis nii contre attaque la woon nag joueur argentin bi ne ko du ci dal voilà parfois nag joueur faaw nga intelligent fi nga xam ne carton jaune nga fay jël nag voilà faaw nga sacrifier sa bopp loolee lañ manqué woon nag face aux Anglais ci mondial ba boo leen ni fàttaliku ñu amorcé contre boobay Henry Kane lakk caaxi Enzo Fernandez naam bëggoon a doxal ci lii nga xam ne kat mooy JO yi waaye jàpp leen bu baax nag moom nee na jot na cee waxtaan sax kooke di Pochettino waaye nag ci diggante bi coppite da ci am kooke di Maresca moom mooy doon seen coach bu bees ci noonee nag voilà nag loolee mënul antu nag wala boog mënul nekk mu représenter sa sélection et que sax jot na cee waxtaan ko ci man ni kii nga xam ne moom mooy Mascherano biir mooy seen coach waaye nag mu ngi koy jéglu bu baax a baax. ci Jeux olympiques yooyee bi am du dina tàmbali si lu yàggul dara jàpp leen ca Espagne nag convoqué nañ kenn mooy Pau Cubarsí ak Fermín kii nga xam mooy Eric Garcia aussi woolu nañ ko et que nag ca Espagne ñu desandi fa numéro 10 Barça bi nga xam ne mooy Ansu Fati kon moom dina delluwaat ca foofee ci club formateur am ginnaaw bi nga xamante ca Brighton bu ñu soxandikoo ci Mundo Deportivo ndax moo ko fasaloon de jàpp leen bu baax nee na dafa bëgg a wane boppam ci club boobee ba tax na kat dirigeant yi may nañ ko sant ndax toujours il est sous contrat. Contrairement au joueur mexicain bi nga xam ne mooy Julián Araujo bi abali woon na nga ca Las Palmas mu delluwaat jàpp leen bu baax nag bu ñu soxandikoo ci Mundo Deportivo dina amal nag wàccaay pour jublu ci saison 2024-2025 bu fekkee nag wane na boppam mën nañ ko bàyyi mu desandi ci club boobee waaye nag Barça dàqul benn yoon diglu offre yooyu pour son ailier mexicain. ñu utali ci Italie wax as lëf seen ay xibaar kii nga xam ne mooy Antonio Conte nag mu ne Victor Osimhen nag naam xam na situation am ndax voilà nag amal na déggoo ak club boobee ci benn accord bi nga xaatimoon nañ ko waaye leer ba leer mooy que ñu ngi déglu yenn ci offre yi comme ni ko De Laurentiis waxee woon képp ku tegul au moins 100 millions d'euros ñu ko jaay waaye nag voilà nag mercato bi buñ mayul mën na fa quitter bu fa quitter nag jàpp leen bu baax kii nga xam ne mooy Lukaku mën na ko fa utu jàpp leen bu baax nag naam Chelsea ak Napoli commencé gu ñu waxtaan yi waaye Conte kat ku safoo loolu attaquant belge boobee ci toujours ci ay waxtaanam kooke di Antonio Conte di coach su bees ca Napoli mi ngi wéyle mu nekkat kooke di Kvaratskhelia kat moom dina desandi foofee ca Napoli doxal voilà amul benn siqi sàq ci doomu géorgien boobee bi nga mi ngi def Europe bu mucc ayib waaye président bu Laurent wala boog président bu Napoli bi mooy De Laurentiis xam ngeen ko moom dëgëram boppam voilà ñu bëri seedeel nañ ko jàpp leen bu baax nag mu ne kooke di Kvaratskhelia nag yenn ci ay club nag liñ def nag dafa dëppwul ak yoon ndax voilà ñu ngi waxtaan ak ci moom ci suuf comme ni bëri club yu bëri ñu koy defee bu ko def ñu amal déggoo waaye leer ba leer mu ne club yooyu bu fekkee nag bëgg nañ jàmm nañu waxtaan ak moom mi nga xam ne mooy ndey mbili ji ndax moom kat moom la xaatimal contrat waaye keneen ku ko def jalgati nga yoon. ñu desandi ci Italie addu ci kii nga ne mooy Moïse Kean jege na benn transfert foofee ca Fiorentina et que moom sax kontaan na wala ci xalaat boobee bu ko defee mu dem foofee am prise de temps de jeu bu ñu soxandikoo ci Matteo Moretto que Fabrizio Romano mu nekkat montant bi nga xam ne moom lañ déggoo ak Juventus ñu koy xayma ci 12 millions d'euros. et que ñu wéyale xibaar yi addu ci portier espagnol bi nga xam mooy Iñaki Martínez jàppaleen ba Genoa ak Inter amal nañ déggoo nag montant transfert bu ñu soxandikoo kat ci Fabrizio Romano ñu koy xayma ci 15 millions d'euros lépp yem mu dem dox avec les Nerazzurri. et que nag foofee ci France club bi ngeen mooy Olympique de Lyon def nañ benn offre bu 40 millions d'euros ci doomu Gambie bi ngeen mooy Yankuba Mité di Marzio moo fësal xibaar boobee waaye moom kat moo leen gàntal comme ni nga ko fësalee ndax milieu offensif Gambien bi am na fukki at ak juróom-ñeent. pour rappel joueur Newcastle dañ ko abaloon foofee ca Feyenoord moom nag benn mbébét dong de moom la mooy mu doxal foofee ca Premier est-ce que dafay delluwaat ca Newcastle waaye luy leer ba leer mooy que bu ñu koy jaay moom kat il préfère doxalaat foofee ci Angleterre xibaar boobee The Sun moo ko fësal et que Foot Mercato moo ko reprendre. RMC lim fësal ci kayitu xibaar yi mooy que kat Marseille buñ may dañu bokkoo seen stade benn moom la ñuy dëppalee Vélodrome ndaxte dafa am benn équipe bi dafa monté ci Ligue 2 bi ak stade bi nga xam ne moom lay doxalee voilà nag homologué wuñu ko comme ni nga ko fësalee ci noonu nag ñu ngi def voilà nag demande bu ko defee kat ñu mën ko bokkoo mooy que ca Vélodrome kon club boobee mooy Martigues jàppaleen bu baax nag ndogal bi nga xam ne dinañ ko jël nag xool ba xam dinañ ko mën a bokkoo ca Vélodrome koy jàpp ci 9 juillet bi kon xaar leen ko bu baax a baax et que ñu
wéyale xibaar yi jàpp leen bu baax nag club bi mooy Newcastle jege na waa AC Milan bu ko defee ñu mën leen jaay seen jeune défenseur d'origine sénégalais bi nga xam ne kat mooy Malick Thiaw. ñoom nag défenseur boobee ku leen ñor la bu ko defee mu mën a ñëw dooleel seen équipe Matteo Moretto moo fësal xibaar boobee kon waxtaan yooyu dinañ ko wéyale. Chelsea nag def na benn offre voilà nag pour attaquant suédois bi nga xam ne mooy Alexander Isak. jàpp leen bu baax nag loolee yi nga xam ne mooy clause am ñu koy xamee ci 115 millions de livres sterling waaye loolee xaw na takku lool pour les dirigeants Blues mais le sport moo ko fësal. et que nag kii nga xam ne mooy Michael Olise kon moom dina doon joueur bu Bayern ci semaine bi comme ni ñu ko fësalee jàpp leen dina fa xaatim contrat bu juróomi at et que transfert boobee nag mooy que koppar yi nga xam ne nag moom la Bayern teg fay ko waa Crystal Palace ñu xayma ko ci 60 millions d'euros prix du goal moo ko fësal léegi lépp yemb na comme ni ko Fabrizio Romano fësalee doomu Guinéen benn mooy Sergio Guirassy utali na ca Dortmund kat les jaunes noirs ñu levé clause bi nga xam ne mooy tax mu bawoo ca Stuttgart ñu xayma ko ci 17,5 millions d'euros kon lépp yemb na kon li ci des dongu de mooy mu amal visite médicale am Iliman Ndiaye moom mi nga xam ne ñi ngi fësal actuellement mi ngi foofee ca Everton di amal visite médicale am liñ fësal mooy que jabar jooje nekk joué na ci bu baax a baax demam foofee ci Angleterre. ndax mën naa ne nekk na foofee ca Marseille mën naa ne muccul woon ay dara ci noonu mën naa ne bokk na ci ñi nga xam ñoo ko conseil nag à ce que mu quitté Marseille mën naa ne voilà ñu ci bëri nag dañ koy wax may seeni ay jabar seen ay premier conseil ndax dañuy partager lépp comme ni ñu ko fësalee ci kayitu xibaar yi mën naa ne nag ci ay affaire Sadio Mané bi nag mi ngi prendre ampleur. ginnaaw bi Maître Augustin Senghor ba mu génnee ne Sadio Mané kàddu yu mu jibaloon di addu di fustiger système bi mu ne kat c'était pas le bon timing ndax Sadio Mané doxul woon pour woon jibal kàddu yu ni mel. kii nga xam ne moom tey bu lépp doonee tey mooy Madi Touré njiit bu Génération Foot moom kat voilà yéen a yàbbi ci mbir boobee mu ne nag kii nga xam ne mooy Maître Augustin Senghor dafa waroon def enquête xool ba xam lan moo waral Sadio Mané mu jibal kàddu yu ni mel mu ne nag moom mi nga ne moom mooy Augustin Senghor bu mu fàtte benn yoon actuellement nag benn leader ndax moom mooy njiit bu fédération bi kon moom kat dafa war a doon kii nga xam ne voilà nag day boole waaye nag li jëm ci wàllum féewale mën naa ne sax wax ci woon addo ci kàddu Madi Touré jàpp leen bu baax. mu ne nag naam Sadio Mané kàddu yu mu jibal voilà mënoon nañ ko waxtaanee waxtaanu nekk waaye jàpp leen bu baax moom meen mooy Madi Touré mooy wax de mu nekkat en vérité personne mënul wax ne kii nga xam ne mooy Sadio Mané waxtaanul ak kookee di Aliou Cissé ndax kat kenn xamul lu mu demee waaye li leer ba leer mooy que Sadio Mané li mu def comme sacrifice kenn du ko fàtte on se rappelle bien foofee ci Cameroun mu amoon loolu ñu naan commission cérébrale benn mënoon na ko tere mu wéyalee joŋante yooyu ndax loolee la règle yi tëral ci noonu moom mu def sacrifice wéyale joŋante jëlal ñu lii nga xam ne mooy Coupe d'Afrique. kon mu ne en connaissance Sadio Mané bu demee ba yëg au kirino mu wax li ko metti nag mën naa ne kat problème am na ci li nga xam ne mooy tanière bi jàpp leen bu baax nag mu ne Sadio Mané est l'enfant du peuple il est aimé par tous les Sénégalais comme ni mu ko fësalee ci ay kàddoom et que ñu desandi ci Nacho boobee l'enfant du peuple jàpp leen bu baax moom kat club benn moo ko jëndoon muy Bourges FC léegi nag li nga xam ne mooy New Balance mooy seen nouvel équipementier et que New Balance moom bay sax mooy sponsor bu Sadio Mané. Eric Bokat waxoon na ko ci kayitu xibaar benn biir national la jàpp leen bu baax moom kon quitté na Saint-Ouen et que engagé club bi mooy Stoke City ci li mooy diide anglaise bi kon arrière gauche franco-sénégalais boobu signé na benn contrat bu ñeenti at mooy que dafay dem ba juin 2028. après un transfert avorté en janvier kon Villarreal ñëwaat nañ en force bu ko def ñu recruter kii nga mooy Ismaïla Sarr kon ñoom caaxaanuñ ci benn yoon jàpp leen bu baax nag Marseille dinañ déglu offre yi bu ko defee gat lépp ñu mën ko waxtaanee la Provence moo ko fësal ek nag xibaar bii nag buy sukkandikoo ci toddofidiares.com kii nga mooy John Lopy nag mën na rester foofee ci Liga ginnaaw gi nag bañ wàcce ci li ngeen mooy D2 bi ak waa Almeria ndax milieu des Lions boobee nag club bi mooy Atlético Madrid de Simeone bëgg nañ ko lool bu ko defee ñu renforcer seen entrejeu. Francfort Fribourg ñoom aussi ils sont intéressés comme ni ko kayitu xibaar espagnol boobee fësali kon cant ak ngërëm ñeel na leen di leen jaajëfal ba beneen yoon ci yeneen xibaar sur Sport 221.